xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D ci lu yoonu réewu Sénégal sàkkoo ci yoonu réewu France ngir ñu daal di koy jébbal kii di Madiambal Diagne ndax dañoo daal di jël akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci ndoddam. waa yoonu réewu France wanewaat nañ ñàkk a wekk guñ ñàkk a wekk yoonu réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa yoonu réewu France daal di nañuy bloqué waat dossier Madiambal Diagne bi daal di xamal yoonu réewu Sénégal que ne kii di Madiambal Diagne foofu lay desaat ba le 3 février 2026 bu ñu jëm maanaam ñetti weer ci kanam ba noppi daal di ciy boole ñetti argument yu bidon bu ci jiitu ñoom ne yoonu réewu Sénégal ci document yi nga xam ne moom lañ jébbale jëmale ko ci li ñuy toppee kii di Madiambal Diagne document yooyee dafa légère waaye tamit ñoom ne kii di Madiambal Diagne ginnaaw ba waa yoonu réewu Sénégal di daan lancé akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmmam niñ ko amalee woon dañoo amaloon akub fiche de procédure. waaye tamit ñoom ne ñetteel bi faaw yoonu réewu Sénégal daal di garantiral kii di Madiambal Diagne que ne bu ñëwee ci réewu Sénégal dina daal di am akub procès bu équitable li ni mel nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne yoonu réewu France ñoo ngi nekk di këyitloo ak ñàkk a doya dalal yoonu réewu Sénégal. donc lu leer ba am moom mooy que ne autorité yu bees yi dañoo war a daal di amal akub réponse ferme jëmale ko ci yoonu réewu France ndax ñooñee mu neex leen te mun na xari leen dañoo war a jël kii di Madiambal Diagne daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal ndax réewu Sénégal ak réewu France ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo signé ay convention si nga xam ne akub réewu France bu amalee naka sudut noonu bu ñëwee ci réewu Sénégal dañ ko war a delloo réewu France. waaye tamit akub doomu Sénégal bu amalee naka sudut noonu comme Madiambal Diagne bu demee ca France dañ ko war a delloo ci réewu Sénégal. donc réewu France par la force dañoo war a jël kii di Madiambal Diagne nga xam ne akub sàcc la détournement de deniers publics la fi daal di amal ñu daal di koy delloo ci réewu Sénégal bu ko defee ñu daal di koy àtte daal di koy tëj ci kaso bi ndax foofu moom mooy place am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.